Minutes, minutes. Just let me be my mother. Oh. Bon, ba légui gaay ñu ngi xex comme ni ma waxé won mbir mi doyna war yémina doyna war lol xéxi commencé na ñu ngi dorante ba dem nañ ci biti vraiment lu ñaaw la parce que leader yëpp ngi ni and bokku ne bokku bay mais militants yi ñoy rénté seen biir li moy politique leader yi ñom ñu ngi ni Diouf Sarr ngi ni Amadou Ba ngi ni kenn xéxul kenn xulawul mais militants yi ñom ñu ngi rénté di dorante di jamanté comme tout temps rek ñom ñoy golo yi ñom ñoy boobu golo yi lima dul defral ken man directeur hey ministre du tax ma xexal la directeur du tax ma xexal la waaw doomu wala kana bi ñu ngi rayante waaw doomu wala kana bi ñu ngi rayante ñu ngi jobante ñu ngi dorante ministre yeegi ni ñom di bëggante seen biir waaw bu ngeen yewul dot leen yew ku ci dé ya pers ñaaw na lol ministre Amadou Ba mu ngi ni tok ak yeneen ministre de la république Abdou Karim Fofana mu ngi ni ministre Diouf Sarr mu ngi fi Aline Sall frère du président mu ngi fi ñoom xulowuñu xeexuñu mais militants yi ñu ngi rente waa Diouf Sarr yi ñooy xeex ak waa Amadou Baye ñaaw na lool gis ngeen ba si garde corps Amadou Baye waa Diouf Sarr yi ñu ngi leen di attaqué sànq ba léegi doy na waar waaye Oh! Xoolu gaa ngi sànde ay xeer vraiment mujj naa ñaaw ministre oh Amadou Ba na ñibbi itam la ñibbi lu ngeen wut fii ministre dama ñibbi ah lu ngeen di taxaw fii dam la ñibbi ah waaw na ñibbi waaw ñu ngi sànde xeer Amadou Ba dama ñibbi na dem ñibbi waay ñu ngi tabay xeer ñu ngi sandi woratul bu ko defee ministre bu ñibbee après bu ngeen neexee ngeen rayante fii nag waaw mu ngi noonu après ngeen xeex ngeen xool après lu ngeen di siy am doy na waar yemee na donc mu ngi noonu jàng yi tas na ma ne ko jàng yi tas na tege nañ leen mais de toute façon dañoo dégg Amadou Ba li mu bëggoon wax mooy moom nekkul candidat Amadou Ba loolu la bëggoon déclaré nee na moom nekkul candidat xëy na nag nit ñee bëgg mu nekk candidat mais moom bëggulo nekk candidat Amadou Ba loolu laa gis ba muy jël parole ba ko Diouf Sarr di ne Dakar am na ñaari candidat Amadou Ba ne ko bul ma boole si candidat yi waay allo waaw xeex nañu si yow maa ngi direct Kali TV mais noonu yaa ngi tas na waaye doy na waar yéemee na li jafe am ñaaw na président tukki ngeen nekk ci fii di xeex te ngeen war a doon benn pour ñu war a mën a tànn kan moo ko war a wuutu ëllëg mais ñoom ñu ngi rayante lii mooy président bu tànnee ëllëg nit dana bëri coow waaw doorante nañ fi def nañ fi lu ne pompe à gaz bi saf na fi sab waaw ñu ngi noonu waaye waa Amadou Ba yi ñu ngi bëggee Amadou Ba Amadou Ba ngi ñibbi Amadou Ba ngi ñibbi waay Amadou Ba ngi coppam di ñibbi Amadou Ba ngi ñibbi Amadou Ba ngi ñibbi